bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. suñu ñaareelu bis si tafsirul quran si weeru koor gi nga xam ne mooy 2026 ginnaaw bi ñu jeexalee surat al aala ak liñ si dégg ak li si borom bi wax subhanahu wa taala tey dañuy ñëw si saar wu raglu nag, saar woo xam ne dafa tiitlu lool waaye dafa raglu. mu bokk ci saar yi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala day nettali lenn luy xew fële sa yowmal qiyaamati, foofee nga xam ne foofee lañu jëm ñun ñépp, moo xam day gaaw moo xam day yeex, moo xam suba lay doon walla ngoon lay doon, moo xam day sedd walla mu tàng, ñun ñépp danañu jël suñuy bagaas yóbbu ko ci bis bii nga xam ne moom lañ tuddee yawmal qiyaamati. bépp nettali boo xam ne yàlla da koy nettali mu aju ci yawmal qiyaamati, ab jaam da ko war a déglu, ab jaam da ko war a bàyyi xel, ndax foofee am na xew-xew bu rëy bu fay am. xam ngeen ne àdduna bi lépp xew-xewi àdduna la, lépp àdduna bi da ngay xëy suba di kër-këri ba tëdd jot nga dem tëdd, boo xëyee suba nga nekkaat si di kër-këri ba tëdd jot nga dem tëddi. bés bu nekk ak la fay xew, bés bu nekk ak la nga fay def. yawmal qiyaamati nag dafa am lu fay xew loo xam ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. moo tax saar wi yàlla tuddee ko al-Ghaashiya, suuratul Ghaashiya. benn la si tur yi nga xam ne yàlla da koo tuddee yawmal qiyaamati. xam ngeen ne yawmal qiyaamati dafa am ay tur yu bari, ay tur yu bari la ko yàlla tuddee. mbir nag su baree ay tur rek mbir mu danger la. mbir su baree ay tur xamal ne mbir moomee mbir mu màgg la, waaye mbir mu danger la. bokk na si turu yawmal qiyaamati al-Ghaashiya. al-Ghaashiya mooy lan? mooy bis bi nga xamee ne ñépp seen kanam day muuru ndax tiit. ñépp seen kanam day muuru ndax tiit. gis nga nit ki bu tiitee kanamam du leer, kanamam day tëju, day fasu, kanamam day ñëkk. waaye boo xoolee kanam bi di nga xam ne kii nekkul en sécurité. loolu lañ tuddee al-Ghaashiya. mooy saar bii nga xam ne moom la ñu bëgg a jàng insha allahu taala. suñu borom day wax ne a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. hal ataaka xadiisul Ghaashiya wujuhun yawma idin xaashi'a aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya tusqa min aynin aaniya laysa lahum ta'aamun illa min dari' laa yusminu wala yugni min juu'. saar wu doy waar a ngi nii. suñu borom day wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, te laaj bu ñu koy laaj daf koo bëgg a xamal. léeg-léeg nga laaj nit fekk si laaj bi danga koo bëgg a xamal waaye bëggoo mu tontu la, ndax laaj ba nga koy laaj moom xamul tontu bi. yawmal qiyaamati suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam lu mu si xam rek yàlla moo ko ko xamal, waaye moom xamu si dara. ndax lay xew yawmal qiyaamati lépp kumpa la. kumpa mooy loo xam ne nit mënu koo xam. waaye noonu ñu xam ne kumpa ñaar la. dafa am kumpa goo xam ne benn instant mën nga koo xam, waaye dafa am kumpa boo xam ne doo ko xam mukk ba yawmal qiyaamati. kumpa bi nga xamee ne benn instant mën nga koo xam, sa poos bii li si nekk man xaw ma ko,
waaye boo ko génnee tàllal ma ko ma xam ko. kon jamono ji nga xamee ne génne woo ko jamono jooju daf ma ump loolu kumpa la si man, waaye boo ko génnee nag tàllal ko mu jëm samay bët nekkatul kumpa. kon kumpa googu nit mën na ko xam. sa kër gee la fa nekk man ma fa dëkkul xaw ma ko, waaye soo ma jëlee yóbbu ma si kër gi xamal ma ruq-ruqaan yeeg la nekkoon kumpa si man, sa kër ga dootul nekkati kumpa si man. sa biir xol bi la sa nekk man xaw ma ko, li ngay xalaat jamono jii man xaw ma ko, waaye boo ma ko waxee nekkatul kumpa ndax xam naa. waaye dafa am kumpa goo xamee ne mu la tuddee al ghaybul mutlaq, bee lañ tuddee al ghaybu al muqayyad, mooy kumpa goo xam ne manees na koo xam waaye manees na ko réere. waaye kumpa gi nga xam ne nag mooy al ghaybul mutlaq mooy kumpa bi nga xam ne yàlla képp dong rek moom moo ko xam. man kañ lay dee man xaw ma ko, kenn si yéen xamu ko, sama baay ji ma jur bu doon dund xamu ko, sama ndey ji ma jur bu doon dund xamu ko. kon kumpa googee yàlla moo ko xam subhanahu wa taala. yéen ñëpp kadalik. kon laaj bi yàlla di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko hal ataaka xadiisul gaashiya, laaj la boo xam ne daf ko koy laaj ngir xamal ko, ndax yonente bi xamul woon dara si liy xew yowmal qiyaamati. ndax istuwaaru yowmal qiyaamati xam nga ko yow yonente bi? ndax istuwaaru yowmal qiyaamati dikkal na la? ndax istuwaaru yowmal qiyaamati mas nan la koo jàngal? loolu mooy hal ataaka xadiisul gaashiya. dafa mel ne yonente dana ko laa aarif wala adri walam yatini xadiisul gaashiya. daa mel ne yonente dafa tontu loolu, daa mel ne def ne ko loolu de xawma si dara, bis penc la fay xew xawma si dara, musuñu ma koo wax, musuñu ma koo xamal. yàlla nag di ko xamal benn par benn la fay xew. ne ko wujuhun yawma idin xaashia, am na ay kanam yoo xam ne bis boobee sa yawmal qiyaamati dañuy tiit lool bay rëf-rëfi. bu waxee ay kanam nag mooy borom kanam gi moo tax ñuy wax, mooy am na ay jëmm yoo xam ne bis boobee sa yawmal qiyaamati bu ñu dekkee jóge ci seen barab bañ faatu woon, bis ba nga xamee ne kenn ku nekk na nga deewee woon, fa nga deewee woon, nañ la suulee woon, wala sax ñu ñàkk laa suul. ndax ñaar rekk fi nekk, am na ñuy faatu am ay bàmmeel ñu xam seeni bàmmeel, am ñoo xam ne dañuy faatu kenn du xam seen bàmmeel kudul yàlla. ki faatu si biir géej te kenn mu koo gis, ki faatu si biiru jën. am na ñuy faatu si biir géej jën lekk leen, am na kuy faatu lakk ba jeex tàkk kenn gisatul dara si koor bi, am na koo xam ne nii dafa réer mër kenn xamul fu mu nekk ay ati at ñu jékki-jékki dégg ñu ne faatu na, ana koor ba kenn gis ko. am na sax ñuy lakk seeni néew, lu mel ne waa Inde. tubaab yi léegi xewal nañ ko léegi, boo demee Europe am na machine yoo xam ne la ilaha illallah, am na fuurum boulangerie bi nga xam ne li ko baaxoo war a def moom mooy lakk fa ay mburu. am na fuur yoo xam ne uniquement pour dugal fa nit bu faatoo ñu lakk ko ba mu nekk doom ba ay njabootam séddoo ko def ko ci ay butéel mu nekk souvenir pour ñoom. tubaab yi léegi loolu lañ xewal. même ki faatoo noonu nga xam ne butéel ba mooy bàmmeelam wala doomu taal ba la mujj a nekk, kookee ëllëg yawmal qiyaamati yàlla dana ko dekkilaat comme ni mu nekkee waatoon. ndax bind nit moo gën a jafe dekkil ko. bind nit
moo gën a jafe ginnaaw bu mu deewee nga dekkilaat ko. maçon bi tabax lii boo bëggoon mu tabaxal la beneen bu mel nii teg fu jàkkaarloog fii bu noppee da nga naan jàkk ji la ñu jël teg ko fële te kooku ab maçon rek koo xam ne yàllaa ko bind jox ko xam-xam mu dem jàng xam-xam bi mokkal ko man koo def. ki nga xam ne dafay dessiner ay plan bu dessiner ñaari plan yu bokk même bu tegee fii bii teg fii bii da nga jàpp ne bii moo nekk nii fekk ñoom ñaar bokkuñu te yàlla subhanahu wa taala nee na laysa ka mislihi shay wa huwa samiu albasir. yàlla nuróowut ak dara si lenn ni muy bindee bokkut ak yow ni ngay dessiner ni yàlla di bindee subhanahu wa taala ndax moom ñaari baat la am kuy bind kun fa yakun kun fa yakun su bëggee amal dara danaan ko kun fa yakun amal mu am. yow boo bëggee amal dara fi ngay jaar xam nga ko da ngay sonn lool bala nga amal dara te la ngay amal du bokk ak li yàlla di amal subhanahu wa taala. mbokki jullit yi nit ki foo mën a faatoo ak noo mën a faatoo ak barab boo mën a faatoo bis dana ñëw nga saxaat comme gàncax si kanamu yàlla génnaat ñu war laa jiital yóbbu la si kanamu borom bi subhanahu wa taala. wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumura wasiqa alladina taqaw ila aljannati zumura. ñaari doog mu am kon ëllëg yawmal qiyaamati kanam gu njëkk gi yàlla njëkk a tudd si liy xew si yawmal qiyaamati mooy jëmm joo xam ne bu dekkee day tiit kanam nga day ñuul kuk kanam nga day jaxasoo kanam nga day rëngi-rëngi waaye kanam nga day lëndëm ndax tiitaange gi nga xam ne moom lay gis foofee si yawmal qiyaamati te mu bett ko lool. kon xew-xew a ngi noonu benn xew-xew muy xew si yawmal qiyaamati wujuhun yawma idin xaashia. lii nag moo gën a doy waar li si topp aamilatun naasiba moom de ku sonnoon la yawmal qiyaama ku sonnoon la sa àdduna borom kanam ku sonnoon day saat sonn lool comme ñun rek ñun ñëpp sonn borom kër yi surtout léeg-léeg ma gis pa jóol ndeysaan fajar mu jógee këram di waaxu rek ndeysaan boo ko laajee foo jëm dépense lay wuti de dépense dong lay wuti ma ngay kër yi da nga dàqante oto ya dugg fii bala ngaa àgg embouteillage ba boo àggee sob nekk si liggéey bi di kër ci ba sonn lool jóge waat fa dawaat si kanam oto yi dàqanteeg ñoom ba am oto di kër yi ba dugg ci kër ba saa boo agsee sax buñ la tegalee lekk daanaka ni nga war a lekkee doo ko lekkee ndax xel mu tëju ak yaram bu fasu. lan la góor gi di wut ñun ñëpp di kër yi lan la ñuy wut nooflaay la ñuy wut di nooflaay dong la ñuy wut wax dëgg yàlla maanaam kuy kër yi ku nekk dangaa bëgg a nooflaay bis ñëw nga noppalu. waaye nag yàlla nee na ñooñu nga xam ne dañoo nekkoon si lu leen neex ba ñëw yowmal qiyaamati seen kanam yi ñëkk lool ñu tiit lool ragal lool ndax lañ fa gis ak liñ doon sonn sa àdduna bañ jógee naasiba aamilatun naasiba sonn ba noppi gën a sonn ba noppi gën a torox sonnoon fii sonn fële la hawla wala quwwata illa billah yaakaar naa kenn bëgg ko de sonn ñaari yoon am na nag ñu muy dal ëllëg yawmal qiyaamati sonn fii sonn fële am na ñoo xam ne dañuy noppalu fii noppalu fële am na ñoo xam ne dañuy sonn fii noppalu fële am na ñoo xam ne ñaari yëpp la ñuy boole mooy ñii aamila naasiba kooku yàlla nañu si yàlla musal yàlla nanu si yàlla musal. loolu nag li koy waral mooy jël sa 24 heures yëpp jox àdduna bi joxoo dara yawmal qiyaamati te mbokki jullit yi bu ñu naxantewul am na ñoo xam ne ni loolu mooy seen dund tuuti la ñu compal yàlla tuuti àdduna bi ñu jox ko seen lépp jox ko seen temps jox ko seeni dugg jox ko seeni génn jox ko seeni dem jox ko seeni dikk jox ko seen temps dépp
yaa ngi sa match ba bu ko jógee yaa ngi sa lamb ja yaa ngi sa pecc ba yaa ngi sa musique ba yaa ngi sa taxawaalu ba yaa ngi sa dem ak a ñëw dam yee ba fii naan ataaya ba terrain ba football ba. am na ñoo xam ne loolu mooy seen dund ñooñu nag li leen yàlla di fayee tasla naaran xaamiya ñii ñoom ñooy dugg safara su tàng jër ëllëg yawmal qiyaamati tasla naaran xaamiya ñii laa jagleel safara soo xam ne daa tàng jër fa la ñuy dugg di fa jaaru ba mu neex borom bi subhanahu wa taala. ñi xamoon àdduna yépp dañoo fase àdduna dañ ko fase comme ni ngay fase soxna fase ko ñetti yoon xam nga fase ñetti yoon moom amatul dellu si waat ñi xam àdduna si ñu mag ña tàmbalee ko si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam ay taabiunaam ba si magum démb yi nga xam ne nii fii lañ nekkoon ñoom dañoo fase woon àdduna dañ koo fase woon parce que dañoo xamoon ne àdduna du kër. àdduna moom du kër àdduna loo fi sonn fii nga koy bàyyi waaw àdduna loo am fii ngay bàyyi lépp waaye gis ngeen néew bi bu ñu koy sang néew bi bu ñu koy préparé néew bi bu ñu koy waajal doo fa gis mukk alal ja ñu tegaale ko fa pour waajalaale ko pour dugalaale alal ja fa mu jëm loolu mënta am ndeysaan da ngay dégg ñu naan la jëndal juróom-ñaari mètre percal wala jëndal juróom-ñaari mètre malikaat nga dégg ñu naan la jëndal parfum boo xam ne yow miy dund doo ko parfum we yow miy dund parfum bi ñuy parfum néew yi xalaatoo koo jël naan danga koy parfum we fekk yaa ngi dund mukk seet bi ngeen loolu lu garaaw la maanaam néew bi liñ koy waajalee ba keroog ñu koy suul yow miy dund xalaatoo koo jënd percal man gisuma ñu koy sol ñu néew si suñu mag ñi ñoom ñoo koy sol te dañ koy féexluwaay lañ koy def féexluwaay waaye korite di ñëw wala tabaski di ñëw nga dem jëndi percal pour ñëw pour jullee kan moo koy def kenn du ko def parce que dañoo ragal percal ndax percal dafa am koo xam ne moom la ñu wax ne moom moo ko moom muy ab néew kër yi gépp kër yi ngay gis ak étage yeeg oto yu rafet yeeg compte bancaire yeeg doom yeeg soxna yeeg dëkkandoo yeeg ñépp bis bu bakkan bi roccee ko mooy ruugi ñàkk nga ñëpp lépp fi nga koy bàyyi moo tax nga dégg ñu naan la tey lañ koy miiras mooy tey jii la ñuy séddale alal ji mu bàyyi allahu akbar alal ji nga bàyyi woon tey jii lañ koy séddale kii am si 1/8 kii am si 1/4 kii am si genn wàll kii am alal jëpp kii jël lépp kee ñu ne ko yow ñeent ngay jël si téeméer boo gis wala boog ñeent ngay jël si ñeenti paar bu nekk kee ñu ne ko nangam kee ñu ne ko nangam alal ja jeex na allahu akbar kër gi yaa ko tabaxoon njaboot gi mënuñu koo jënd ñu ne dañ koy jaay benn waaye jóge fële jënd ko lu yomb alal ja ñu séddale ko njaboot kër ga tas fa lañ jëm mu neex ñu fa lañ jëm mu naqari ñu fa lañ jëm kon àdduna ana neexaay neexut de kon nag lii jeex boo ko bëggee jëndeeg la dul jeex yow sam xel matut te la dul jeex mooy fee ñu jëm moo dul jeex mukk fee ñu jëm di àllaaxira moo dul jeex mukk kon ki am xel te muus day jël 24 heures bii yàlla jox ko mooy ñaar fukki waxtu ak ñeent nga am par jour ñun ñëpp ñaar fukki waxtu ak ñeent nga am par jour si lan nga koy dépensé si lan laajal sa bopp sama 24 heures yi si fan laa koy dépensé jël si ay heures yu bari nga jox sa borom jëlal lii nga ne sama diine laa koy jagleel lii sama diggante ak sama borom laa koy jagleel samay julli lii sama diggante sama waajur wu góor lii sama diggante sama waajur wu jigéen lii jokk mbokk lii def lu baax lii d'accord mën naa dem sport waaw kay mën ngaa dem sport demal sport waaye sport bi bu mu la yàqal timis boo war a jullee sa jàkk ji bu ko nangu mukk sport waru laa yàqal ñetti rakkay timis
yoo war a jullee sa jàkka dama doon football ba noddukat bi noddu ba daa neen imam ba sëlmal na ma nekk si déedéet damay seetaan match nangam ak i nangam déedéet moom kay bu yàlla soxlaa lépp day ñàkk ba yàlla am ba noppi ma doo ko ñëwaat ki am xel nii lay def sinon rek lii moo lay dal wujuhun yawma idin xaashia amilatun nasiba tasla naaran xaamiya bokk na si mbugal yooyu tusqa min aynin aaniya kookee nga xam ne dafa dugg biir safara bis bu soxlaa ndox ñu war koo jox mu naan ndox min koy jox day tàng jër tusqa min aynin aaniya ndox mu tàng jër lu muy jëriñ lu muy jëriñoo mi mar da lay gën a yokku coono nga mar bay bëgg a dee ñu jox la ndox muy bax ne la naanal yaakaar naa mar mi day gën a doy waar waaye du wàññeeku mukk mar kay li ko gaa yi di kasandoo mooy ndox mu sedd guy naan di tàqamte ko ndox mu sedd moom ngay naan di tàqamte ko waaye ndox mu tàng moom boo koy naan da ngay gañ wolof njaay nee na ndox mu tàng suukar sa moo tax mag di ko naan loolu waxi wolof la ndox mu tàng mag moo gis mu koy naan rek xamal ne suukar sa moo tax wala déet ah ndox mu tàng moo gis mag di ko naan xamal ne suukar sa moo tax saf gi muy saf suukar moo tax mag di naan ndox mu tàng waaye bu saful suukar benn mag du naan ndox mu tàng wala boog bariwul kon ki dugg biir safara yàlla nee na tusqa min aynin aaniya bu ñu maree dana leen jox ñu naan gaa moom waaye ndox mi ñu leen di jox dafay tàng jër yàlla na yàlla musal si ndox moom ba tey bokk na si mbugal ñi leen di mbugal laysa lahum taamun illa min daria duñ fa am benn lekk benn repas lu dul repas bu tudd garga mboose xam ngeen garga mboose garga mboose benn luy sax la loo xam ne daa am ay dëgg yu jamaate ah boo génnee léegi dox ñaari pas dee gis garga mboose garabu garga mboose ah day sax te kenn du ko jëfandikoo kenn du ko lekk amul njëriñ ko yàlla nee na bokk na si repas yi may jox waa safara repas bii ñu tuddee garga mboose garga mboose boo ko lekkee dégg ya buy jàll lu muy yóbbaale put gu dagg lay def put gu dagg doo nga lay yóbbaale loolu yàlla day bàyyiloo xel nit ki nga xam ne fii lu mu neex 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 te fële naqari dara jaru waaye fii lu mu naqari te fële neex loo ko jëndee jar laysa lahum taamun amuñu fa benn ñam bu ñuy lekk illa min dari lu dul ñam woo xam ne buy dugg day yóbbaale yàpp lu mu romb daf koy faxas yóbbaale ko ci biir lu mu romb rek da koy xëcc dugal ko ci biir ñam woowu yàlla mu si yàlla musal ñam woowu dara jarul ko nga koy mos yowmal qiyaamati léegi ñam wii melokaanam laa yusminu wala yughni min juu ñun lan moo tax ñuy lekk dañuy lekk ngir ñu bañ a loppañ dañuy lekk ngir xaw a am force tuuti dañuy lekk encore ngir suur waaye ñam wii du la jox force du la suural ñam boo xam du la jox force du la suural ñam woowu lu mu njëriñ ci yow laysa lahum taamun illa min dari laa yusminu wala yughni min juu doo ko lekk ba gis ne yaa ngi nayi waaye doo ko lekk ba suur te nekki nag bu tegee boolu ceebam wala boolu tufeem wala kaasu kafeem wala kaasu meewam ak mburóom mu rëy ah li mu bëgg ci lekk gi mooy xiif gam xiifoon bu deñ waaye lekk gi yàlla di wax fii xiif du ko dindi du la jox yaram muy dund kon amul njëriñ yaa ngi lekk waaye li ngay lekk amul njëriñ yaa ngi naan mais li ngay naan amul njëriñ kon foo jëm te loolu na ngay dëkkee rek noonu ngay dëkkee rek noonu ngay dëkkee rek noonu ngay dëkkee rek illa ma sha rabbi
léegi nag bàyyi na kanam googu bàyyi na ñooñu nga xam ne ñoom ñooy première équipe bi nga xamee ne moom musiba lañ fay fekk ëllëg yawmal qiyaamati mi ngi ñëw nag si deuxième équipe bi. àdduna alaxira ñaari équipe doog nga fi am àdduna bi sax ñaari équipe fi am na ñoo xam ne nii ñi ngi noos am na ñoo xam ne nii ñi ngi sonn fële am na ñuy noos waaye am na ñuy sonn pare nañ si ñi nga xam ne nii ñoom ñooy sonn ak nañuy sonnee ñuy dugg si beneen équipe bi kenn ku nekk na góor-góorlu bokk si équipe bi suñu borom nee na wujuhun am na ay xar kanam yoo xam ne yawma idin bis boobee naima seen xar kanam yi day woyof toy nooy nepp leer naññi xar kanam yoo xam ne ni boo xoolee borom rek di nga xam ne kii nekkul si musiba kii sonnul kii amul problème kii xiiful wallahi mbokki jullit yi problème bu la ko nit ki waxee ak bu la ko waxul booy xool kanam gi di ko xam ku nekk si problème dëgg booy xool kanam gi rek xam ko sàcc bi nu jàpp si koñ ñëpp wër ko boo xoolee kanam gi nga xool kanam koo xam ne nii moom du ab sàcc ñaari kanam gi du bokk de kii moom kanam gi day mel na lim tàkk ndax day tiit parce que du xam luñ koy def surtout sama mbokki lébu yi bu ñu jàppee sàcc ni ñu koy def moom daa métti lool sëñ Caam xam na si dara suñ mbokki lébu yi sàcc bu ñu jàpp fële sa lébu ga li ngay maanaam kanam gi li ngay njëkk a wax mooy tey rek ma dee parce que ñoom am nañu xeetu mbugal goo xam ne noonu la ñuy mbugaleem sàcc mbugal googu képp koo xalaat rek kanam gi moom faaw mu tiit waaye kanam yii de boo xoolee boroom da ngay xam ne kii kanam la goo xam ne gu tranquille la macha allah wujuhun yawma idin naima lu tax kanam nga di leer ndax li sa'yiha raadiya jëfam jam doon jëf sa àdduna yàlla dafa gërëmoon jëf jëpp moom lam doon kër-këri sa àdduna moom yàlla da koo gërëm moom da doon kër-këri si lu neex yàlla da doon kër-këri si jaamu yàlla da doon kër-këri si nafar alquran da doon kër-këri si julli xaaju ko di la daan yeewu ndax bëgg yërmaane yàlla daawul faat julli danaan dox lu bari di wuti xam-xam danaan téye làmmiñam bii du si wax lu bon danaan téye tànkam yii du dem fu bon noppam yii du déglu lu bon muy muñ rek di kër-këri rek soo jëflanteeg moom nga gis ne kii jëflante julli ak mbokkam ngeen di jëflante moo xam si ay wax moo xam si lu mu mën a doon ndax moom day sàmm diggante moo boroom subhanahu wa taala kon nag bokk na si li tax kanam gi rafet lool kanam gi leer naññi lam doon kër-këri loolee la yàlla gërëm bis bii muy àllaaxira li sa'yiha raadiya mooy mboolem jëfam rek yàlla da koo gërëm waaye yàlla da koo validé kooku kan mooy lan mooy fayam fi jannatin aaliya yàlla da koy tàbbal si aljana yi gën a kawe ne ko udxuluha bi salaamin aminin dugg leen lii kat moom ngeen ko doon kër-këri aca dugg leen fii nag moom amatul dee amatul soo coona boroom kër bis boo ko wàccelee dépense àjjana dugg def boroom kër goo wàcceel dépense rek dugal ko àjjana te xamoo wala déet baajool boroom kër nga ne ko bis na ko tey wàcceel nañ la dépense jëlal sa matelas bii wala client bu nooy bii deel joxoñ rek lépp loo soxla ñu dagg ko ñun xale yi même bu deewagul mi ngi sa àjjana dépense gépp gis ngeen cin ñetti tànku cin góor gu mu wàcc rek mu am noflaay loolu la war a fi wax ñetti tànku cin nag xale yi xamuñu ko cin gi ngay teg si gaz bi ñetti tànkam yooyu mu am mooy ndekki añ ak reer ñetti tànku cin yooyu képp ku mu wàcc rek kooku dugg na àjjana même bu deewul koo gis bu béjaaw rek ñetti tànk yooyu ñoom ñoo béjaaw sa juuf d'accord nga waaw
mag moo gis muy dox di waxtu si mbedd bi dépense moo tax muy wax. mag moo gis muy dox di waxtu rek ah léeg-léeg gis mag mu macha allah dara jëtu ko mag mu silwise muy dox di wax rek wallahi wax ja tayu ko daa am lu koy wax loo daa am lu koy wax loo bu dee xale yi nag moom macha allah ñoom dara waru leen bu ñu wëndelee robinet ba mu xel bu ñu contacté courant ba mu tàkk ah bu daal daggee ñu ne papa wala yaay bu ñu yeewoo dem jëli mburu ma ah tey ton laay def tey nangam laay def papa toog di leen xor rek xam li mu xam ne fat billahi lii avant mu fi ñëw li ma daj bis bu ngeen ko xamoon macha allah fi jannatin aaliya ñooñu foofu la leen yàlla di dugal mooy ñi nga xam ne dañ doon sonn lool di kër-këri lool waaye ñi ngi bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala ñi ngi bàyyi xel seen 24 heures ak seen diggante ak seen borom waaw lu ñu sonn bu julli jotee day mel ne mus ñoo sonn ñu jóg def ko. àjjana jooju nag bokk na si ay melokaani aljanna laa tasmau fiha laaxiya àjjana kenn du fa dégg loo bëggut allahu akbar kenn du fa dégg ay caaxaan kenn du fa dégg loo naan cab kenn du fa dégg loo naan tànqal nañ ma kenn du fa dégg dara lu dul lu lay bégloo moom àjjana laa tasmau fiha laaxiya àdduna bés bu nekk nga dégg loo xam ne nii maa day taali da ngay tëdd fii léegi dégg ay nit takk seeni micro di ndagara walle te doo si man dara ngay ciibatu rek bu fajar jot boo yeewoo bala ngaa liggéey doo doyal nelaw sa yaram yëpp fasu nday sànn wala sa biir kër sax nga fa dégg loo xam ne nii doo nelaw guddi nga dégg ko sa soxna wala nga dégg ko say doom léeg-léeg soxna si wax la loo xam ne nii doo bëgg a nelaw guddi dee rek ngay bëgg wala xaru ji rek ngay bëgg wala sa baay wax la ko wala sa ndey wax la ko wala yow baay bi sax sa doom wax la ko yow kon léppi àdduna naqar na waaye fële laa tasmau fiha laaxiya kenn du fa dégg waxi caaxaan wax ju jub rek moo fa am fiiha bokk na sa la am sa aljana ya aynun jaariya ndox yoo xam ne nii day valangaan di daw gis nga boo toogoon si ab jardin boo xam ne ndox ya fu nekk lay dikk droite mu dikkee la gauche mu dikkee la si kanam mu dikkee la si ginnaaw mu dikkee la ngay dégg baatu ndox yi ni muy waddee loolu rek day dundal xol léeg-léeg nga dugg benn jardin fii si jardin yi léeg-léeg nga dugg benn kër fii si kër yi danga naan yow génn nga àdduna ndax taar baag xeet gaag ndox yeey wala ngaan fee am na ay château d'eau yoo xam ne nii léeg-léeg nit ki def ko si biir këram ndox yi di jëm asamaan di xellee ko di wàccaat si suuf nga toog jàkkaarloog moom xéewal gu yéeme ngay gis bët yi day dund xel mi di dund yaram mi di dund te fii dong la nag fii àdduna dong fee nag alaxira bokk na si yi nga xam ne mooy bégloo nit ki ay ndox yu rombante ndox yi lem ndox yi soow ndox yi meew ndox yoo xam ne ni musoo koo gis moo tax suñu borom nee na si xadiisul qudsi a'dadtu li ibadi ma la aynun ra'at wala udunun samiat wala xatara ala qalbi bashar allahu akbar suñu borom nee na préparé naa sama jaam yi ëllëg yowmal qiyaamati loo xam ne xel musu koo xalaat ba xam ne nangam la xel musu koo xalaat ba xam ne nangam nopp mësta dégg neexaay ba loxo musu koo laal neexaay googu ban façon neexaay la kon fiiha nekk na sa biir aljana ja aynun jaariya yaani uyunun jaariya ay ndox yuy fëll fu nekk di la romb ndox yuy fëll fu nekk di la romb fiiha nekk na sa aljana ya sururun marfuwa ay gàngu naañ yéen xale yi xamu leen ko mooy ay pliant wala ay lal
yoo xam ne dañ ko lal mu ne nongu sa kaw yow nga ne si nongu tiim gazon yi tiim ndox yi tiim bànneex yi tiim jaww ju neex nga toog xéewal gi di la jóge droite di la jóge gauche mbokki julli ji lii mooy ak noos gudul jeex mukk noos gudul noos gii danga koy noos tey bu ëllëgee nga ñàkk ko seetlu leen rek si ñun suñ biir léeg-léeg nga reer boo xam ne nii bala nga koo reeraat day yàgg lool reer bu xumb ah léeg-léeg nga reer boo xam ne nii bala nga koo reer sama mbokk siiseen yi xam nañ ko Mouhamed Siis ah léeg-léeg nga tiim palaat boo xam ne doo bëgg mu jeex mukk ndax palaat ba da nga koy gëj a am lool waaye léeg-léeg bu jeexee yaa ngi xalaat fii ak weer doo ko amaat fii ak ñaari weer mën naa am doo ko amaat waaw ndeysaan wallahi fii Sénégal rek fii Sénégal léeg-léeg ma dem benn dëkk boo xam ne nii yóbbu fa ay mbir waaye yàlla xam na ko bu yàggul dara jóge naa benn dëkk bëgg maa wax turu yi ba may dem damaa yóbbaale ay mbir yoo xam ne bokk na si li ma yóbbaale ay fruits am na koo xam ne ni nee na ma fruit bii de lu mat at a ngi nii wóor na ma ne duggul sama biir 12 mois te loolu banaana la banaana billahi alladi la ilaha illa huwa yàlla xam na ko am na dëkk yoo xam ne nii fruit yi pour ñu lekk ko fii sax si ndakaaru gi am ndakaaru gi am na fi am na ñoo xam ne nii pour ñu lekk fruit yi dañuy fa kastalu rek lekk ko wala benn événement xew na ñu dem lekk ko waaye ñoom xalaat ko jënd ndax benn banaana bu jar 200 francs am na ñoo xam ne nii mën nañ see jënd ñeent fukki dërëm fonde kër gi yëpp reer doo ko jëndee benn banaana xalaatoo ko benn pomme 300 francs nga bëgg koo jënd benn pomme képp nga jëndee ko 300 francs fonde jox ko njaboot gi ñu lekk ko fii ci Ndakaar gi am na fi wallahi am na fi yàlla xam na ko kon fii ay bànneexam dafa limité wu fii noos gi dafa limité wu góor gi fi nekk nii mënatul noos kii mënatul noos boo ko tegaloon fii palaatu côtelette du ko lekk lekkam jeex na góor gi la kii papa mii boo ko tegaloon fii palaatu côtelette du ko lekk mënu si dara waaye boo ko tegaloon Mouhamed Siis mii ñaari minute mu lekk ko mu jeex tàkk parce que moom mën na koo lekk moom ndax moom xale la kon noosu kii dafa limité wu gis ngeen te kii mi ngi àdduna Mouhamed mi ngi àdduna lu tax moom mii mënu koo lekk parce que noosam jeex na kii noosam jeex na noos gam doon nas bu mu nekkee xale boo ko tegalee lekk mu lekk ko macha allah lekk bu gaaw waaye biir bi léegi jël na retraite xel mi jël na retraite yaram bi jël na retraite ñun ñi encore fa leen jëm ñun ñëpp allahu akbar kon àdduna neexut di góor gi ba àdduna neexut àdduna bu doon neex benn yonent du faatu àdduna bu doon neex yàlla du ko tukkal indi beneen dund bu tudd àllaaxira àdduna bu doon neex doo jékki-jékki bees jékki-jékki màgget paaba mii wóor na ma ne am na ay photo yoo xam ne nii bu ngeen ko gisoon du ngeen xam ne paaba mii la ba muy nekk waxambaane ba muy nekk xale bu góor waaye xool ko léegi ni ko àdduna def bu dégg bëccëg ñoo ko def nii bu dégg bëccëg kum bàyyiwul def la nii bu dégg bëccëg kum bàyyiwul rek màggatoo la par la force kon lii nga xam ne daf lay soppi waroo koo jëndee ak la nga xamee ne foofa ngay sax ba mar day tàgg kon bokk na si melokaanu àjjana yi ak neexaay ga yàlla dala fay tegal ay pilion ak ay lal yu nooy ak ay jàngunaay yoo xam ne nii macha allahu taala si nooyaay ba nga nekk fa rek loo bëgg te xalaat ko mu ñëw sa kanam loo bëgg te xalaat ko mu agsi waaw benn boroom xam-xam nee na àllaaxira kenn du tibb comme ni ngay tibbee fii di lekk nii ndax loolu coono la di tibb ak kudd wala ay fourchette nee na loolu coono la da ngay bëgg nangam rek xalaat ko rek nangam la di ñëw rek ngay gis muy jàll di dem ndànk-ndànk di dem rek waaye loolu mooy noos waay loolu mooy noos de maanaam lekk te doo laal li ngay lekk suñu borom nee na même fruit yi boo toogee nii garabu fruit yi jàkkaarloog yow
nga gis pomme fële sooy xalaat rek muy wàcc moom mooy wàcc ba jege la lool nga jëfandiku mu yéegaat loolu mooy xéewal dëgg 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 xéewal kenn du ko mën a expliquer xéewal da nga koy expliquer tuuti nit ñi comprendre waaye xéewal dëgg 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 mooy xéewal gi nga xamee ne du jeex xéewal gi nga xamee ne yow mii du sàpp si yow xéewal mi nga xamee ne yow mii du la bàyyi àdduna ku ko bàyyi mu bàyyi ku ko bàyyiwul bis dana ñëw mu bàyyi Allahu akbar bokk na ci ay xéewalam wa akwaabun mawduwa gis nga hôtel yi boo demee si li ñu tuddee hôtel 5 étoiles xam naa Mouhamed xamagul loolu hôtel 5 étoiles mooy hôtel yi nga xam ne ñoo gën a rëy si hôtel yi hôtel dafa am ñaari étoile am ñetti étoile am ñeent am 5 étoiles mooy hôtel bi gën a rëy si hôtel yi léeg-léeg nga dem hôtel 5 étoiles dugg fa yàlla xam na ko bu fekkee ne tàmmoo ko xoole moo lay mbëkkloo pot lampe yeeg yëpp ndax da nga fay gis loo xam ne mar daytaan yi da ngay dox nii si ay karo soo moytuwul da ngay wagasu ndax da ngay jàpp ne si biir ndox ngay dox te fekk lii du ndox de day nuroog ndox rek am na ko siiwoon fii koo xam ne ni si état Sénégal Ablaye Wade la bokkoon am na fu mu wàccoon ànd ak Ablaye Wade ndeysaan ba mu duggee foofee dafa yëkkati pantalon aj ko ndax jàpp na ne moom day dox si ndox ndax musuma dem te kooku kilifa la gu mag si état Ablaye Wade la nekkoon Ablaye Wade na ko yow seer nga rek yow seer nga rek lii du ndox day aj sa tànk yi nii parce que xamu ko wallahi yàlla xam na ko am na fooy dugg da ngay yaakaar ne yow fii bokkutul si àdduna yàlla xam na ko léeg-léeg nga dugg si hôtel boo xam ne nii ku la wax lii àdduna la nekk nga weddi ko sama benn mbokkum pël rek duggoon na fii Méridien hôtel bi nekk fii nga xam ne Méridien la fii si Sénégal xam nga robinet yi léeg-léeg boo tàllee leer robinet bi xelleem booy tàllal sa loxo rek kuy xelleem waaw moom xamul loolu moom daa ñëw rek ne nii robinet ba rek forcé ko nag ak doole ba robinet ba daa mujj dam mu téye ko ne morom ji man de dagg naa robinet jàmbur bi de parce que xam nga woon ne moom bu defee nii rek ndox mi daa war a xelli am na lampe yoo xam ne kenn ku taal yaakaar naa ñoom suñu caam ak ñoom pajol xam ne lu mel noonu am na lampe yoo xam ne kenn ku taal booy jàll si suuf lampe rek muy tàkk day tàkk amul contact te fii la am ci àdduna suñu borom nag yooyu la lay misaalal ëllëg yowmal qiyaamati di la wax bàyyi xel yi nekk fii te bàyyi xel yi nekk fële yi nekk fii moom comme que da nga fiy jógee da nga koy am tey bu ëllëgee nga ñàkk ko fexeel nga am yële nga xam ne doo ko ñàkk mukk allahu akbar wa akwaabun mawdu'a boo duggee si hôtel yi kan moo lay servir dugal si avion yi kan moo lay servir ay hôtesse ñoom ñooy solu ba jekk comme nañ leen solelee ñoom ñuy wër di laaj léeg-léeg nga bës benn bouton si ay sa fauteuil bi nga toog si avion bi bës benn bouton rek mu signalé si ñoom xam nañ ba numéro moom moo leen woo ñu ñëw loo bëgg ñu taxaw si loo soxla ñu indil la ko loo leen demandé ñu indil la ko fekk yow yaa ngi si diggante asamaan ak suuf ana fële suñu borom nee na wildaanun muxalladu waajal naa leen ay hôtesse yoo xam ne ay xale la ñuy doon xale ñuy wëndeelu si biir aljanna yi di xool soxla yi di wëndeelu léeg-léeg nga fettasu ameen moi xam naa ne soo wutul waa Sénégal moom ñoo yaakaar naa ñoom ñooy gën a mën a demandé ndax ñoom dañoo féex surtout sama mbokk ndar-ndar yi ceebu jën lañuy laaj kii nee na waa Sénégal moom ceebu jën rek lañuy laaj waaw ndeysaan yàlla bu ñu ump yàlla nu yàlla may sa xéewal yooyee nga xam ne daf koy dencal ay jaamu yu baax wana maariqu masfuufa bokk na si xéewal yi nga xamee ne man yàlla maa ngi leen koy waajalal fële ay njegenaay yoo xam ne dañ koo rangé
ay njegenaay yoo xam ne dañ koo ranger ko ba sa bët fi mu yem. njegenaay yoo xam ne du métti bopp. njegenaay yoo xam ne bu si bopp duggee day nuur. njegenaay yoo xam ne kenn du fóot. njegenaay yoo xam ne ni du tilim. njegenaay yoo xam ne ni du peer. njegenaay yoo xam ne nii na nga ko fekkee noonu lay continuer ak yow rek nga siy plonger droite ak gauche. bu la neexee nga jaaxaan si, bu la neexee nga dëpp si, bu la neexee nga boole fukki njegenaay kott ko nu la neex rek. liñ tuddee yaataa yimbe dund goo xam ne yaataa yimbe mooy lu neex waay def, lu neex waay def, fu neex waay def, fu neex waay tëdd, lu neex waay am. fii rek amoo ko. fii ab jullit du lu ko neex lay def. ab jullit dafa am limite. ab jullit dafa am limite. am na foo xam ne mënoo faa dem parce que dañ la ko tere. am na loo xam ne waroo ko wax parce que yàlla moo la ko tere. am na loo xam ne sañoo koo def parce que yàlla moo la ko tere. waaye fële nag moom amatul loolu, amatul barrage. lu la neex def, lu la neex am, fu la neex dem, ku la neex seeti. mbokki jullit yi loolu mooy ak noos. noos bu am limite rek du noos. noos bu am limite ñu naan la fii ngay yem loolu nekkatul noos. xam ngeen buffet. buffet yaakaar naa am na ñu ko xam. buffet day am si hôtel yu mag yi bu xew-xew amee ba xew-xew ba jeex ñu ne acca buffet. buffet mooy ay lekk yoo xam ne la koy ranger fii ba Auchan ba lu la neex tibb. amul fii ngay tibb doo tibb fii. waaw sama mbokk yi nga xam ne xam naa leen nag moom dañuy rey seen bopp ci buffet yi ndax lu leen romb lu nekk bëgg nañ koo xam mooy lan te mënoo lekk lépp. aljana loolu fa am buffet mu fa am fu neex waay dem, lu neex waay lekk, lu neex waay tibb, lu neex waay wax. foofu amatul bakkaar, amatul bakkaar. lu ngeen def neex na yàlla subhanahu wa taala. kon yar sa bakkan fii ba dem fële nga doog ko tekki loolu moom moo gën si ab jullit bu am xel. wa zarabiyu mabsuusa ak ay njoowaan yoo xam ne dañ koo sàppeel, dañ koo ranger. ay njoowaan léeg-léeg nga yéeg si njoowaan boo xam doo bëgg a wàcc. njoowaan dafa neex lool, surtout njoowaan bu am sécurité nga xam da lay wóor ne moom du dagg moom du dagg mu. ay njoowaan yi àddina yi nga xam ne léeg-léeg bu nga dagg njoowaan yi amuñ sécurité. nga yéeg si njoowaan di balancé wu muy dem ak a ñëw, muy dem ak a ñëw nga toog. loolu boo koy imaginer rek da nga xam ne lii neex na lool. lii neex na lool yàlla xam na moom la yàlla di misaal fii te da koy misaal rek di ñu ko jox lii xaw a tolloog li ñuy gis ci àdduna bii waaye mënu koo misaal ba ñun ñu xam ko ñun. neexaay il faut que ñu dem fa rek gis ko fekkee ko yàlla jox ñu si ñu doog a xam ne lii la ñu yàlla digoon. kon bàyyi na ñooñu nga xam ne ni ñoom ñooy waa safara ak waa aljanna. kon nag yow mi nga xam ne yaa dégg waa safara ni ñu mel ak la leen fay xaar, nga dégg waa aljanna nañuy mel ak la leen fay xaar, léegi nag tànnal. ban ngay tànn? da ngay jéem a tànn bi nga xamee ne moo mujj muy waa aljanna. kon nag da ngay bàyyi xel fii, yàlla bàyyi na xel fële. da ngay tënku fii si li yàlla digle, yàlla ténki la ëllëg fële si ay xéwalam. da ngay bàyyi xel fii digle yi, bàyyi xel fii tere yi. digle yi nga koy def, tere yi nga koy bàyyi ngir xéewal gee di la xaar nga mën ko am. mbokki jurit yi, nit ki mënta am ñaari noos xanaa ñaari noos yu dagan. nga fexe fii noos gi ngay noos, même yow borom alal bi, yow moom borom alal ji nga xam ne yàlla dalaa jox alal, defal attention fii si àdduna bi ndax borom alal yu bari danger mi ngi seen kanam. borom alal yu bari musiba mi ngi taxaw seen kanam. ndax ku am alal soo amul sens da ngay fuuy, te boo fuuyee yàlla dugal. boo amee alal ba noppi daal di suupul nag wàccee sa bopp, jaxasoog nit ñi,
di demalante di dikkalante di yërëm xale yi di yërëm mag ñi di dimbali mag ñi di dimbali xale yi alal joojee moo lay dimbali nga noos fii ëllëg nga noosaat àllaaxira yawmal qiyaama loolu nag ñu néew na ko yàlla jox ndax suñu borom nee na kalla inna al insana la yatgha an ra'aahu staghna bëri na ko oomal bëri na ko am alal daal di bew loolu gis nañ ko borom alal yi du ñu jokkoo ku dul ko am alal borom alal yi du ñu toog ak ñu amul alal borom alal yi ñi am alal doo nga leen di gis borom alal yi ñi nawloo mooy borom alal comme ñoom borom alal bu ko miskin fëggee mu yuuxu ko borom alal bu ko faqir fëggee mu yuuxu ko borom alal faqir mënu koo woo ba jot ko borom alal faqir du toog ak moom naan moom ataaya lu dul ñu néew foo fekk borom alal rek boo xoolee si wetam borom alal ngay gis wala borom daraja borom alal yi ñaar dong ñoo leen di fréquenté borom alal wala borom daraja te loolu musiba la si am penc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mas na koo xaw a mere ndax dafa toog ak ñoom Bilaal xam nga Bilaal ab jaam la woon amul dara toog ak ndeysaan ñu faqiir ay miskiin ñu jékki-jékki rek ñoom Abu Jahlin daal dugg si Abu Jahlin borom daraja la yonent bi bëgg a bàyyi ñii dem recevoir ñeneen yàlla wàccal ko abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfa'ahu dhikra lii bu ko defati de bu ko defati mukk bu ko defati mukk góorgóorlul ba lii bu mu la dalati nga toog ak ñu fa ay faqiir di leen waa di leen jàngal lislaam borom dara yi dugg si rek nga bëgg a bàyyi ñii gis ngeen ngeen di bindéef sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne yàlla da koo dimbali orienté ko waaw maa ngi kon loolu mbokki jullit na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax na ngeen ko bàyyi xel bu baax alal jumtukaay rek la boo jaamoo yàlla jumtukaay la bu la ko yàlla mayee xañ ko ñu bari daf laa nattu xool ba xam yow fan nga koy def joxuloo ko parce que yaa gën ñëpp joxuloo ko parce que sa yaay dafa liggéey joxuloo ko parce que sa baay dafa liggéey joxuloo ko parce que danga koo donn déedéet daf la ko jox ngir nattu la ba xam alal ji lan lay def si yow te yonent bi nee na alal ju baax ak a baax si loxo góor gu baax ndax góor gu baax boo amee alal fii la koy teg du ko dugal fii alal boo ko dugalee fii rek mu gaañ la alal bu ko dugal fii mu bàyyi ko fii si loxo bi bu nekkee fii nga joxe ko bu nekkee fii da nga koy joxe da nga koy jox ñi nga xam ne ni ñëpp ñoo ko soxla kon mbokki jullit yi lii lenn la si suuratul Gaashiya bi nga xamee ne suñu borom dafa lay bàyyiloo xel fii di la bàyyiloo xel fële nga jëm kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu ñun ñëpp nañu góorgóorlu ba di jox yàlla temps bu doy sëkk jël àdduna bi jox ko lu ndaw jël àdduna bi jox ko lu tuuti li may faral la laaj sama bopp mooy su ma gisee ab néew bu ñu tëral su ma gisee ab néew damay laaj sama bopp benn laaj waa néew bii tëdd bu doon man tey jii te fekk man pareeguma dajeek yàlla fan laa jëm loolu lay faral laaj sama bopp man néew bu ma gis rek li may njëkk a laaj moo xam dama lay sang moo xam dama lay jullee moo xam sax damaa yem fiñ lay jullee ba bokk si ma xam la wala ba ñàkk laa xam li may njëkk a laaj sama bopp mooy néew bii cëy bu doon man maa tëdd fii te fekk man sama diggante ak sama borom pareegut fan laa jëm xam nga néew bi moom jeex na addunaam jeex na ndeysaan jeex na addunaam jeex na di muur nañ ko sàng nañ ko mutul dara buñ ko bàyyee fii foofu lay yàlla tere foofu lay nëbee dara la mutul ko moom léegi
waaw ñun ñi taxaw si wetam nag jàkkaarloog moom di dund allahu akbar di dund kenn ku nekk war ngaa laaj sa bopp laaj bi waaye man su fekkoon man mii maa tëdd fii te fekk bi may faatu jamono jooju pareeguma sama diggante ak sama bopp ay fan laa jëm fan nga jëm fan nga jëm instant bi ngay faatu mu wóor na ni yàlla da la bett te faatu bu ñëw day bette 99,nangam% si faatu yi day bette rawatina faatu yi jamono jii ñu toll nii faatu yi bizarre ngay dégg faatu yi bizarre faatu yi gaaw lool ñoom malaise ak dafa piqué crise ak dafa AVC ak dafa cardiaque ak dafa nangam ak lu nekk ngay dégg loolu nit ñi ko tuddee ay tur rek waaye xamuñu lan la de maanaam yàlla mooy programme noonu yàlla moom moo wax ne dee buy ñëw day bette ñun ñu tuddee ko ay crise ak ay nangam ak ay nangam ak ay nangam dafa la bett te ku dee bett nga yóbbaale ay projet yu jeexul ku dee bett boo amul sens nga yóbbaale ay bor ku dee bett boo amul sens nga yóbbaale ay mooy yàlla ku dee bett boo amul sens nga yóbbaale alalu jàmbur joo lekk ku dee bett boo amul sens nga yóbbu ay jëw ak ay fen ak yàq deru nit yu bari ku dee bett nga yóbbaale yoo xam ne nii da ngay tiit bis boo dekkawee ak moom kon léegi lan mooy solution bi mooy sa 24 heures yépp nga si fuglu yàlla foo toll boo génnee sa kër di dem taliba rek jàppal na yow doo dellu si koor gii ngay woor jàppal ne doo wooraat jëlal koor gii mu nekk sa kooru tàggatoo jël ko boobaa léegi nooy wooree woor dëgg ngay woor Qur'an jii ngay jàng jamono ji nga koy jàng jàppal ne Qur'an jii doo ko ubbiwaat bala nga ko ubbiwaat daal di faatu sa mbub mii ngay sol jàppal ne keneen moo koy summi waaye yow doo ko summi ndax da ngay faatu boo ko solee doo ko mooy doo dem mukk di mooy yàlla sa dàll yii ngay takk war a génn kër gi jàppal ne dàll yii keneen la koy summi waaye yow doo ko summi kon doo si mooy yàlla liggéey bii ngay xëy di liggéeyi jàppal ne doo ñëwaat am na imaam buy jiite fii bu tudd imaam Adama Diop day jiite fii par ajjuma benn rakkam daa xëy suba woor dem si yaayam di ko tàggu ne ko damay liggéeyi mu ne ko tey yaay damaa woor yaay ji ne ko man mii damaa woor rakkam ji ne yaay ji bul ndogoo fenn su may wàcc dinaa la indaaleen loo soxla wax ma ko déglu leen bu baax a baax su may wàcc dinaa la indaaleen loo bëgg a ndogoo yaay ji ne ko xoolal lu baax si mag rek nga indaaleen waa ji génn dem benn soxna la am ak ñaari doom génn jël Jakarta bu ko yóbbu fu muy liggéeyee dañoo daw même pas 1 kilomètre benn camion moo jaar seen kaw mu faatu ak kooram faatu ak tàggu yaayam faatu ak liggéeyam faatu soxna sum bàyyi ak ñaari doom dañoo jékki-jékki rek sapeur pompier daal di woote ndax ñoom seen téléphone yi lañuy jël appel bi nga mujj am ak nit rek mën nañ see woote ñu ne biñ ko tàggee waa këram dañ ne ko déedéet du moom ñu indil leen ab néew fekk moom la dee noonu lay ñëwee léegi nag kan lay dal fii si ñun ñii kan xeeti dee yooyu gaaw yooyu nga xam ne dafa gaaw te muy ñëw du tàggoo kan lay dal si ñun ñii yàlla moo xam kon ñun ñii war nañoo defaruwaat saa boo duggee sa kër rek nga yeesluwaat nga defaruwaat nga raxasaat bakkaar yi nga góorgóorluwaat nga amal beneen engagement sa diggante ak sa borom duggal julli ñaari ràkk képp tuubal yàlla say bakkaar tuub gi bu dëggoo rek yàlla raxas na la ba nga set wecc ngay faral def lu mel noonu di xaar nag bis bi nga xamee ne si ngay dee bu bett parce que ñun dañuy jàpp ne ku feebar rek mooy dee léeg-léeg nit feebar bu gaaw jékki-jékki romb wér romb na bi maanaam feebar ak wér ñoo jàkkaar dee ak dund ñoo jàkkaar
ñun dañuy jaawale ñaar ñun dañuy yaakaar ne feebar ak dee ñoo jàkkaarloo déedéet jàkkaarloo wuñ de feebar ak wér ñoo bokk ñaari appartement jàkkaarloo di dund nag ak dee ñoo bokk appartement ñoom ñoo jàkkaarloo ni ngay dundee noonu nga mën a deewee dee bu gaaw kon nañu góorgóorlu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu raxasal ñu suñuy bàkkaar di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ñu jeexal suñu koor di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te jéggal ñu dëgëralal ñu ba pare saxal ñu si yoon bi nga xamee ne mooy yoon wu jub wi yàlla nu yàlla wan yoon wu jub wi ba ñu xam ne mooy yoon wii mu wërsëgal ñu ñu topp ko yàlla nu yàlla wan yoon yi caaxaan ba ñu mu wóor ñu ne yoon yi ay caaxaan la yàlla wërsëgal ñu moytu ko yomb na ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.